وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي قل جاء الحق وزهق الباطل. ñu ngi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp di leen ndokkel di sakku ci yeen ngeen ñaanal yàlla ñu di leen ñaanal yàlla ñuy ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala boole ñu defal tawfiq ñu fas yéene ànd ak yéen suñu nuqtaab ñaareel ci silsila bi nga xam ne gàll nañ ko ci suñu loos muy waxtaanee lu jëm ci mbiram tasawuf. Tey nag ñu indi benn nuqta muy at tasawufu fannun min funun alquran. Tasawuf benn fann la ci funun alquran alkarim. Atasawufu fannun min funun alquran. Tasawuf fann la ci funun alquran, manam ci fann alquran alkarim. Ci biir loolu mën nañu wax ni at tasawuf mooy at tamsilul qayyim bi ñeel al quranul karim. Maanaam tey bu doon benn film lañuy joué al quranul karim, mën nañu wax ni masrahiya bi mutasawifuuna yi ñoom ñoo ko war a taxawee. Ndax tasawuf dafa làmboo mbooleem madaminul quranul karim. Nag suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci téere bi ne ma farratna fil kitabi min shay, bàyyiñu ci téere bi dara. Téere la boo xam ne yu sew sewaan yi yépp indi na ko, rawatina yu mag yi. Ci biir loolu nag baatu ma farratna fil kitabi min shay, alshay'u huna fil aya dafay tegtale rek maanaam shumuliyatul khayriya. Khayriyab yàlla bi subhanahu wa taala ni mu matale ci ay jaamam. Téere bi nag mbooleem luy yiw rek mi ngi ci téere bi, te ñu ngi ko wàccee ci ki nga xam ne mooy as-sufiyyi al-awwal, mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aisha radiyallahu anha jàngal nañu ne yonantu al-quran bu daan dox la, al-quran la bu daan dox. Ni ci noonu kon képp koo xam ne topp na ci aasaaru yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jeexitalam, jëfee yim daan jëfee, dox ci ay digleem, bàyyi ay terem, yow moomu faaw nga nekk quran boo xam ne dangay dox ci kaw suuf. Niki noonu sayyidatuna Aisha radiyallahu anha jàngal nañu ni jikkooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran. Bu fekkente ne moom lañ ñu royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, ñu war koo roy. Bu ñu royee ci moom jikko yooyu rek kon ñii nga xam ne ñoom ñooy mutasawifuuna yi ñoom dañuy doon, seen jikko day doon alquran. Ndax ñoom wootewuñ dara lu dul bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, wootewuñ dara lu dul topp yonantu bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
ci bir lolou da ngay jangat ni yonentou bi nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala moko yoni ci ñun ngir mu selal bakani huwa alladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin yonentou bobu yi yalla sant ko mu war ko def ci jami ci mom la ñëkke ndax amana ar-rasul bima unzila ilay yonentou gem na liñu wacce ci mom kon forcément liñu wacce ci mom moy melokanam liñu wacce ci mom moy jikko te jikko yoyu yalla wacce ci mom melokan woowu yalla melal ko mom la ko sant mu transmettre ko mbole maalam bi wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira mom momu nak mission bu ñeuk moy li yalla wax ci suratul jumaa tama jang ay bi legi moy huwa alladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum ngir lan yatlu alayhim ayati mu di len presenter tawteefu yalla yi muy alquranul karim wa yuallimuhumul kitaba mu jangal len tere bi njangin bu bokut ak njang niñ xamone ndax arabiy alquran ci sen lak la wacc waye nak degguñ ko won yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo len dan siril ñu meuna degg kon wa yuallimuhumul kitab wal hikma mu jangal len xam xam bu am jeriñ moy li laqku ci ginnaw ayati ci ginnaw nususi la ca laqku moy hikma nga xamne suñ borom subhanahu wa ta'ala waxna ni joxe na ci lu bare bari moy bëbb go nga xamne amut dayo mom hikmatu amut dayo sa sunne rek da fay gën di yokku ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ma zala yataraqqa fi butunil butun fek mi ngi def taraqi rek ay maarifam di tasaro ay isharatam di tasaro ay mbiram di gëna tasaro mom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mota hikma du law legi nak wayu zakkihim mu fexé ba setal seni bakkan suñ borom giñ na ci ay ngir yu bari liko taxaw na giñ rek moy bakkan bu set ak bu tilim di bëggelé ci setal bakkanam ak texé waye di xuppé ki tilimal bakkanam ak toroxtangé wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha ki nga xamne nak gorgorlu na ba def tazkiyatun nafs bobu nga xamne mo don mission wu yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ci laaya ba wa yuzakkihi bu ne waliman qafa maqama rabbihi jannatan lolu moy lan amma man qafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa ki nga xamne mi ngi bayyi xel taxaway bi mi taxaw ëlëk ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala muy hisab biko borom bi wara hisab mu fexé ba gor gorlu ba xagn bakkanam bi ba neex koku aljana rek moy tapuwayam bu nak ne kep ku respecté lolu ñaari aljana la lay jox aljana fi ci aduna lay am aljana aljana yi julit ci aduna du lu jomb luñ mëna expliquer la ci lu clair bepp julit bo xamne mi ngi jëfé liko borom bi subhanahu wa ta'ala sant bayyi ay téré yokku ci ay nawafil mom ci bopam da fay yek ni mi ngi dundu jamm joju muy dundu nga xamne mu ngi ko jëlé ci top ndigalal borom bi subhanahu wa ta'ala bayyi ay téram lool rek aljana la ñaarel aljana ba nak moy aljana jannatul khuldi
ba nga xamni ëlëk la ko borom bi subhanahu wa ta'ala digé té mom digam mom du wuté mukk kon yonentou sallallahu alayhi wa sallam jàngalenañ ci hadith ne alquran la judon dox ñu jàngalé waat ci hadith ne dikko mo don alquran mbokk lool nak liñ ci mëna jàngaté moy tay képp ko xamné da fay woté wo ndonak yonentou bi sallallahu alayhi wasallam bobu nga xamné moy xam xam ndax yonentou yi kenn donu len ci alal ñu ngi len donné ci xam xam té ndonak yonentou sallallahu alayhi wasallam moy wéyélé rek mission am képp ku taxaw taxaway bobu té ñi ci gëna fess ci jamono ji ñu tollu moy ñi taxaw di wowe seen bop suuf yanké liñ wara jikko moy alquran liñ wara doxé moy alquran waruñu wamel ben melokan bo xamné ku len gis bu ko natté ci téré yalla bi joxoñ len baram waruñu melo ben melokan bo xamné ku len ci fekk bu ko natté ci jikko yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ne ciam kon sen miroir sen setu sen mir'a diñ wara xolé sen bop moy mir'atun nabi sallallahu alayhi wa sallam te moy alquran ak sunna motax cheikh ibrahim an-nass radiyallahu anhu waxon nani yow mi jog di sobu ci yona tasawuf amal ñenti xetu xam xam yi bi ci ñeek moy nga fexé ba xam yalla xam yalla nak bi zatihi wa aynihi wa sifatihi wa asma'ihi muy xam yalla guma seuk xam ko ci anamam yi yeb ragne li nga xamne moy haqa'iqu yalla yi ragne hadaratu yalla yi ragne dawa'ir yek mazahiri lepp boko ragne ba pare nak liñ ci wara tek moy nga xam yi aju ci mbiram ibadat mune lol moy tahaqqu kon soy wotew ak suuf yanke gu metti muy beru fele wirdu wudu jeex boole wo ci xam sharia diko jefe yow mom amago tahaqqu kan ngay am tahaqqu boy wotew suuf yanke gu metti boole ko jaamu yalla gu metti go xamne dang ko tek ci kaw xam ndax bokku na ci sharti yi yalla di nango ak jaamu moy ben na yene bi sel ñaarel bi na bokku ci sunna yununtu bi sallallahu alayhi wa sallam ñettel bi yow li ngay def nang ko xam kon lolou lu mata bayyi xel la kon soufiankela rek ajuul may am xam xam dara bu reey kurus bu guddu lolou du soufianke lolou duut soufianke jikko la buñuy jikko wo xaal la buñuy melo wo waaye nag ay jëf la yu ñuy jëfandiko boo demee ci kitaabu tashil li ulumi tanzil nga xam ne borom xam-xam bu mag boobu moo ko taalif ñu koy wax ibnul jizzi soo demee ci muqaddima bi mu ngi fay leeral bu baax ci jamono yooyu nga xam ne mi ngi doon lim maana yi nga xam ne ñooy ay maani alquran alkarim ak xeetu xam-xam yi nga xam ne alquran làmboo na ko ci biir lim googu mu doon lim daf ci tudd tasawuf mooy tasawuf dafa bokk ci xeetu xam-xamu alquran yi kon at tasawufu fannun min funun alquran ñu ne ko lu tax mu ne ndaxte tasawuf dafa am manam leppam dafa aju ci alquran fa amma tasawufu falahu ta'alluqun bil quran al karim mune tasawuf dafa am ak ajuway manam leppam daf ko wekk ci alquran al karim motax cheikh ahmed tijani radiyallahu anhu mutasawif bu mag bobu waxon ni lepp luñ wax ni ci man la jugge nañ ko natt ci alquran sunna su depp ak mom
ngeen jël bu deppowut ak mom ngeen tege ko nonu lolou nak moy jëmmi tasawuf ndax aju gi nga xamne aju nako ci alquran ak sunna ibn al-jizzi ne tasawuf dafa am ta'alluq bil quran al-karim lima warada fi al-quran al-karim min al-ma'arif al-ilahiyya wa riyadati an-nufus wa tanwir al-qulub wa tathhiriha bi iktisab al-akhlaq al-hamida wa ijtinab al-akhlaq al-zamima mune ndax al-quran li ci rot yeb ci ay ma'arif al-ilahiyya xam xamu yalla xam xam yo xamne duud deg arab rek moy tax nga xam ko xam xam yo xamne duud jang alquran rek moy tax nga xam ko dedet waye da fay laaj nga andak ku mat ko xamne mo la koy xamal te yalla joxe na misal bobu ci alquranul karim ci digeunte yonent yalla musa ak khadir ndax gis nañ musa dafa sakku ci mom digel dafa ñaan digel pour andak mom hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda ñi wax ni lutax ñi joxe tariqa yi ci ndigal ben laye ñu nonu musa sax bami andak khadir dafa sakku ci mom digel may ko ndigal bo dafa sakku ndigel ñu may ko ndigal waye serign bi tamit dafa am ay condition daf ne ko fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhdith lak minhu dhikra lool moy condition bo ma topé buma lacc fek xibaaruma la kon li ciosan la ci ñoñ tasawuf ci ndigal yi nga xamne ñung koy joxe ñung koy manam iznu bi nga xamne nit ki mu ngi len koy lacc pour jot ci seen yoon waye tamit ñom charte yi nga xamne ñu ko gal ci kaw ki bëgg jël seen yoon kon lolu alquran moko yaxal ibn al-jizzi ne li tax mu ne tasawuf dafa am ta'alluq bu reey alaqa bu reey ak alquran al-karim ndax li rot ci alquran ci ay ma'arif al-ilahiyya li rot ci alquran ci ay ma'arif al-ilahiyya moy xam xamu yalla xam peye bi yalla bi xam gu set wecc xam ko ci ay tanazzulatam nak fam départé ci ezel ba ci abad xam ko ci ay mazahiram xam ko ci ay hadaratam xam ko ci ay dawairam lol lepp nga xamé ko peye yalla bi yoyep alquranul karim moko indi mune ñaarel bi wariyadatun nufus riyadatun nufus moy nopal bakkan bi moy lan moy xetu xam xam yi nga xamne alquran woné nako ci jam bi diko jëfëndiko pour dalal xelam alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillah tatma'innul qulub lol dara gën ko nek riyada ñettel bi moy tanwirul qulub leral xol yi alquran lol rek mo ci fess wa tatheeriha ak label ko lol lepp nak bu amé pour lan la luy resultat am resultat bi kat moy iktisab al akhlaq al hamida nga faggu ay jikko yu borom bi subhanahu wa ta'ala gërem ta sant waye tamit nga moytu al akhlaq al zamima jikko yi nga xamne dañ ko ngagn kon liñ doon wax ci ginnaw ne yunus bi sallallahu alayhi wasallam kana khuluquhu alquran ta mutasawwif bi neena mom lay roy kon mutasawwif bi mom khuluqom dafa wara nek alquranul karim ta bo jare ci jaru way faaw rek nga jël ci jikko yu baxi ta bay jikko yu bon muy wax lolu ci lolu mom ibn al-jizzi ba di wax sax ne alquranul karim gis na ci fukki maqama ak ñaar yo xamne tasawuf rek lay junju bi ci ndek moy ashukru muy sant borom bi subhanahu wa ta'ala mune bo deme ci suratul hamdi muy fatiha fa ngay fek alhamdu muy sant ta sant gogu nak manam shukru
dafa def luñu tuddé ishtirak ak hamdu ci maana manam dañu bokk ben maana kon bo ubbé téré borom bi subhanahu wa ta'ala baat bi ngay ñëk gis wala u bop sar bi ngay ñëk gis moy alhamdullilah té lolu moy xaal sufyanke bi sufyanke bu normal la wax alhamdullilah ala kulli halin mo wara nek mbiram kon ben ngi non ñaaral bi moy taqwa allah ragal yalla borom bi subhanahu wa ta'ala waxna ni alif lam mim dhalika alkitab la rayba fi hudan lilmuttaqin ne alif lam mim am yum junju dhalika alkitab bobu le tere de la rayba fihi amut sik newut fa way sik newut ci ne mi ngi joge ci borom bi subhanahu wa ta'ala way njubla ñeel ñi nga xamne ñoy way ragal yalla ñu xol nu melale ñoñ ragal yalla melale na ñoñ ragal yalla melokan yo xamne ñi nga xamne dañuy wote wo tasawuf ci melokan wo rek ci lañ wara nek ndax moy melokanu ñoñ taqwa allah melokan biñ ci jëk tuddu moy alladhina yu'minuna bil ghaib ñi nga xamne dañu gëm ghaibu ta ghaibu ñaar la ma ghaaba anka wa ma ghibta anhu li nga faddu ak li la faddu ñaar yoyu bokut motax ñu bari dañuy joom ci ghaibu ñaaral bi moy wa yuqimuna as-salata ñuy taxawal julli ñettel bi moy wa mimma razaqnahum yunfiqun lima len wërsegal ñu di ci joxe cheikh ibrahim ñes neena nak bo amul doley pos nga fexé sa xol bi nga genné ci luduhut yalla genné ci iñané nit ñi genné ci soxoré nit ñi lolu moy wa mimma razaqnahum yunfiqun ñentel bi moy wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun gañi nga xamne gëm nañ liñ wacce ci yow muhammad gëm liñ wacce ci ñi leen jitu won ci ay yonent waye nak ay way wolu lañ ci ne du spen ci dina taxaw mu tek ci ne ñi ñoo nekk ci hudan njub jo xamne ñu jugge seen borom ñi ñoo ñi taxé kon al muttaqun yim doon wax moy ñi rango jikko yi te jikko yi mo wara nekk jikko yi suuf yaangi ñettal bi ci ibn al-juzi doon wax ci fan yi nga xamne al-quran tasawuf amna ko ci al-quran moy lañu tuddé az-zikr zika suñ borom wax na ni fadhkuruni adhkurukum tudulen mama tudulen wax na ni ci hadithul qudsi sa yuma sama jam bi tuddé ci ab mbolo mi gën suma tuddé mom kenn ma tuddu ko faman lolou tektal bu reey la fadhkuruni adhkurukum tudulen mama tudulen kon ku yalla tuddu mom taxena ta ku ne xamna ni zikr moy manshurul wilaya zikru moy manshurul wilaya ñentel bi ci yoyu moy liñu tuddé as-sabru muñ moy hal bi nga xamne mom la bepp julit wara melo rawatina ki nga xamne mom waxna ni dafa yegg ci ndolant muñ nak moy nga fexé ba muñ ci top yalla muñ ci bayyi ay terem waye muñ ci ay musiba ak bala yi wacc sa kaw burne wa basiri sabirin begeelal way muñ ya ñi nga xamne bu len musiba dalé rek ñu delu ci yalla nim gëna gaawé inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lañ wax juroomel bi moy tawhid ci sufyanke yi moy kennal yalla def ko muy kenn kot ndax yalla du ñaar du ñett du ñeen kenn la leral nako leral ahadiyatom gi ci benn baat rek qul huwallahu ahad baat bobu ëmb lepp ahadiyatu yalla gi bu waxon wahid sax ñu jema wut tisnayn mais qul huwallahu ahad wax len ni lahu mi ngeen di wax
ahadun ken kotla dara jitu ko fi ta dara du tegu ci kawam lol moy tawhidul arifin di tawhid sufyan ke bur waxna ci tere bi ne ilahukum ilahu wahid sen borom bi de ken la jurom benel bi moy mahabbatullah beug yalla sufyan ke dañ koy wote lol beug yalla te beug yalla nak muno ko def fek jaaro ci beug yunitu bi sallallahu alayhi wasallam ndax yunitu bi sallallahu alayhi wasallam la yalla denk mission bobu wax ko ci tere bi ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni bu fekke da ngeen di wote beug yalla rek na ngeen ma top kon top yunitu bi alayhi salatu wassalam ci lim indi jere ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala lolou moy li jambi wara def lolou moy li muta sofish bi wara def motax bur wax ci tere bi ne wal ladina amanu ashaddu hubban lillah ñi xamne dox nañ ba yegg ci liman ñoy gëna tar ab mbegel ci borom bi subhanahu wa ta'ala ndax ñoom seen ak mbegel ñu koy jele ci top yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam motax baye daan wax ne إذا سار خير الناس سرت وراءه وإن حل يوما فالمسير بعيد خير الناس سدو خيما دوخ توب سي غيناو سايو تخاوي ولا سايو واتي ابيس وإن حل يوما سايو واتي ابيس فالمسير بعيد داو دوخ بو سوري موي دوخ اماتول يونت فوم تك تانكام غا ورا تك سا تانك فوم تغو تانكام خرو فا تك سا تانك لول مو ورا دون حالو سوفيان كيب bi ci dess moy at tawakkul wakirlu wala sukkandiku ci borom bi subhanahu wa ta'ala wëru ci mom sukkandiku ci borom bi subhanahu wa ta'ala te wëru ci mom dafa bok ci hal yi nga xamne wala ci melokan yi nga xamne moy melokanu mutasawwif bi bur waxna ne fa iza azamta fatawakkal ala allah sayo dogo ci ab mbir rek na nga sukkandiku ci yalla ndax kuy sukkandiku ci luddut yalla lol lay jeex nga and ak mom jeex kullu shay'in fanin illa allah albaqi al-ahad was-samad la yamutu abadan kuy sukkandiku ci luddut yalla lolou day jeex nga daanu and ak mom waye ku sukkandiku ci yalla yow ya jeex ci yalla waye yalla du jeex ta jeex ci yalla moy cakuteefu jam bu ne ginaaw jeex gogu nak dess ci yalla moy sakuteefu jam bu ne kon wa tawakkal ala al hayy alladhi la yamut nanga sukkandiku ci ki nga xamne day dundu ta du de kok moy yalla kok sukkandiku ci mom yokute sa sunne rek bokku na ci fannu yoyu dañu tuddé muraqaba fuglu yalla moy lan fuglu yalla sufyanke yi firi nañ ko ci melni cheikh ibrahima ñess neena moy al baqa'u ba'da al fana'i dess gi ngay dess ak yalla ginnaw ba nga jexé ci mom lool moy fuglu yalla lool nak deggin la laj dess gi ngay dess ci yalla ginnaw ba nga jexé ci mom moy fuglu yalla di gis yalla ci sa lepp xamni fo nek yalla nga fa nek ak yow nga am muraqabatu ci borom bi subhanahu wa ta'ala inna allaha kana alaykum raqiba borom bi subhanahu wa ta'ala aji raqib la manam mu ngi saytu seni jëf yeb yeen doomu adamay kon yow doomu adama bi xamni yalla ngi fuglu sey jëf yeb yow tamit war nga fuglu borom bi subhanahu wa ta'ala bi ci tagu moy li tuddé al khawf war raja lolou do ci jël ben bay bi ci dess ci seen digënté ngay nek motax jam bi dafa wara nek toujours baynal khawf war raja lolou moy lan moy do jamu yalla ngir ragal safara mukk waye do jamu yalla ngir mebet aljana da ngay jaamu yalla ngir lan ngir ni borom bi subhanahu wa ta'ala mom rek lañ wara jaamu
وادعوه خوفا وتمعا بوبولي خوف وتمع موي لا خوف ولا تمع في عباده الله بولن بولي نيوم ñar liñ ci déggé moy amul khawfu amul tam'u ci jaamu yalla amul loy ragal amul loy xemem ci jaamu yalla da ngay jaamu yalla rek ne bur subhanahu wa ta'ala mo wax ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma jinn ak nit ludul ñu jaamu ma kon dang ko wara jaamu rek diko jaamu fukel bi ak ben wala fukel bi ak ben ci mom lañuy muy qabl al akhir moy tawba toub nak bi mbir mu sewa tout sharia jangale nako moy an-nadamu ala ma fata wa an-niyyatu an la ya'uda ilayhi ila zanbin fi ma baqiya min umri moy nga reccu li nga defon tam wessu nga bayiko ci sasi nak te yene ni dotuma defati lu mel non lolou moy tout waye nak amna lu ko gëna jot muy toup ci toup moy nga baña defati lo toubé toup ci toup at-tawbatu min at-tawba toup ci toup nga baña defati lo toubé mom la bour di wax ni wa tubu ila allah jami'an toub len delu ci yalla yen ñep ngir lan la'allakum tuflihun ngir ñen taxé kon da ngay gis ni taxé gu reuy mi ngi nek ci toup di delu ci borom bi subhanahu wa ta'ala ndax do ma adam dafa nek joom kat kon mom fum tollu dafa war di delu ci borom bi subhanahu wa ta'ala fukel bi ak ñaar nak moy l'ikhlas muy lu reuy l'ikhlas moy jëf ji ngay jëf yépp bul ci gis sa bop ben yoon julli ngay julli xamni yalla ko defé ci yow deloko ko la ngay jëfëndiko yépp deloko borom bi subhanahu wa ta'ala yow amo ci ben cër dafa jaar ci sey cër rek nga exécuter ko waye al fa'ilul haqiqi huwa allah tabaaraka wa ta'ala lool moy jëmmi l'ikhlas motax bourne wa ma umiru digele fuma len illa liya'budullah ludud ñu jaamu yalla mukhlisina lahu din sallal ko jaamu gi batu din fofu ibada lay firi sallal ko jaamu gi li lepp nak ibnul jizzi wax so si amé ak setlu di nga gis ni yaronte bi alayhi salatu wassalam moy sufiyanke bu ñeek ndax moy ki melo melo yépp ñi ñew ci ginnam yépp royé ko ci mom xéñcho ko ci mom yalla waxon nako bu yagg ne ko wal ladhi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dhalalin mubin muy ay qualité yu doy wa qualité bu ñëkk bi moy porter message borom bi subhanahu wa ta'ala kon bepp soufiyanke dafa wara porter message borom bi subhanahu wa ta'ala ñaarel bi yatlu alayhim ayatihi muy jangale kawte fu yalla yi lolu responsabilité bu reey la ta ñangale mi nak dafa wara teggu ci yoon dut dang koy defé num la nexé buñu waxé ngene sama khatir dedet khatir bu wer da fay deggok alquran ak sunna wa yuzakkihim musallal sen bakkan muy ñettel bi bobu mo ci upp importance motax kérok ba nga xamé ni jugé nañ ci xaré tabu xaré gu metti gogu yonnatu sallallahu alayhi wasallam ne len rajana min aljihad alasghar jugé nañ ci jihad bu ndaw bi ñi nga jëm ci jihad bu mag bi kon lolo ko taxona jug muy tazkiyatun nafs bi ci teggu moy wayuallimuhumul kitaba qamal len tere bi nak manam la tere bi lambo ci ay asrar ak azwaq ak anwar ak ma'arif wal hikma mu jangal len xam xam bu am jeriñ muy xam xam yalla
mune donte ke ñom lu jitu ñuy yekti ci yow wala ngay yekti ci ñom nekkon nañ ci cyankute gu bir kon nit ki nekk ci cyankute teewut bis ñew mu dox ba ñew ci njub wala njub dox ba fekk ci ko kon mbokk yi li lañ leen indi lon muy woné ni rek tasawuf mom fan la ci fununul qur'an ndax yi ñu lim ci ni moy melokan tasawuf te lepp alquran dajale nako indi kon mutasawuf bi dafa wara yittewo alquranul karim ndax moy dundal dundam gi nga xamne mu ngoy dund ci tasawuf allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqq qadri wa miqdaril azim سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لوتي جوب تي الله لا لوتي دنج تي نون لا بغونا ليرال رك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون